Tout l'air. Tambe. Yang ci jam. Ko ko fi. Ça va? Pourtant dama ni won ci yow lay jëm sa après dama dem jël peñu ko sék bi sa. Ginaaw ni am yi ma doon def. Wa deug la yang ci jam. Na ko santu ba. Wa us dama lay gëna ñaaxaat rek nga xamna lepp mom yaangi ci. Sa umpañ la. Respect bek yar bek yep sak jour mo ngi fi. Wa di la gëna ñaaxaat rek bu baaxa baaxa baax. Tay yow nga xamni kër gi am nga fi wal da nga wara tabax. Budu dara nga jappale sa nijaay yi nga xamanteni ñoo ngi ci biir kër gi ndax ndaw nga tollu nga ci yow amal dara ci sa bop han da fi nga toll da nga wara am xey bu baaxa baax sax yaangi gor gorlu nak dama lay gëna ñaax rek ndax respect bi chaque jour limay wax ciir bi respect bi lepp nga fi nga xamni may sa umpay mais nga am lo momal sa bop kër gi yaatuna ta am nga ci wal nga tabax ko nga wut lo momal sa bop dimbali sa nijaay yi nga xamanteni ñoo ngi ci biir kër gi xana gis wali dal papino ñakum xey rek moko ko yobbe umpañ lolu sax ñu ngi ci mais dafa fekk ni kon ni nga ko waxe rek yoonu ndaw la bëggu ñoo dugg ci lo xamne bu ëlëgé muy indi yek dangé mo tax lepp rek ñu ngi koy def ndank ndank pour bës ñew lu ñuy yori ñu jot ci mais bayi nañ ci xel alhamdullilah kaddu gi mom xaaroon na ko ci yow chaque jour limay wax rek respect ak yar rek ma sha Allah yalla yalla def jamm yalla yalla def jamm ma ngi lijeenti sa sama xar yu nek yoonu keur mata war nañu may soble ak ni nga bëgge ya sa suñu ma maye dina ko andi fi ma ngi dugg ci bi defal bisab bi jeex na mu ngi non ci kanam inshallah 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 merci Wanjay alhamdulillah yowé xolal alhamdulillah rabbil alamin waxuma lolol yow da fay nan dag ma gis man nan waye sa batama ko may nga nan ma gi yow sa bati baxatu la man nan lay tanke ci berga bi xol na gën ñen ko rot ma tank ci di def ci garab gi di ci bolé ay ñaan nga né dama nan daw nak yow man mo fekkon jigen ci sa kaw sax nga ni ma ki du jigen mbuss la ana jigen yow ya mëna wedd te mëna mim kan ma wedd yow ya mëna mim mbaye yow man damay samoro xam nga la laleg do fo gina jappale pantungolu le nit njay nga xalaato dafaale wo sax dama la fek ngay nan yaangi may deg man kol mu tol ni yow kini fa gu tol ni yow ñu ne ci wéru koor wi njay yow magum jëm tol ni yow ñu ne ci wéru koor wi waxuma la put gi sedd gi mu sedd rek da ngay woor ba ngon jot do bëgg sax nan ndox moy koor gi bu tangul fo jëm yow da nga gis ma nan yow man le ma xamela la bëgg mamay xol man duma samorom gis nga niñ ma doon wax ci mbedd mi nak gëm na ko tay ndax tay mom sama bëta mamay fi la ma amé jëng wo di ma la fekk ngay lek ciagri fenna ba joggé ci kaw fen yenn law waye bay nga magum jëm la du wax lu du deug bay nga ma la bet ngay lek banana xul deug mané lan motax nit ñi ñëmé yalla yow xam ma ngom sax man ku nekk ak yow dina joom joomati njaay amal jom amal fulle ci sa bop amal fayda ak yow connerie yi ngay def yeb man bo ma waxe yen ni damay katu sa xon dang may deglu man xolal deglu ma deglu ma way ki ka lay sa man ne xolal defo dina japplu ba ma ko waxate ma katu sa xon la wax man ma ko wax deglu ma yow ma fekk la ngay nan dama nan yow tunga nit dina ni jonne yow man nga fekk ma ma tank ndox di xol berge bi ñak ndox mi ma ñak ndox may ñaan ci garab gi garab boko fekke samp ko do ci def ay ñaan garab gi gëna développer han am ñaw borom duna jonne ñu diko nat ci ëkk ma la gis ma nek nat leen ñaw bi sama kaw ma la gis nat leen ñaw bi sama kaw ya ponkal mo tol ni war nga woor ba heure bi nga ni da ngay nanum dox waxuma ko gi nga xamni da sedda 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 ndogu sax ndox do ko bëgga nan yow yow koru tangay bu la fekkon pour yow noy def kon yow fo jëm yow koor gi bi tangon fo jëm du da nga rew rek nekkal di ben benal du dekk bi yeb ñi ñene man woruma parce que sama jabar woro ma genn ñew fekk la ngay nan wa jere jëf ko ñaan yow do nit sax ko ñaan ko ne ngeen da nan ko ñaan ngeen na nan
Ramadan.